def ko ci poos yi def ko ci bopp yi def ko ci xel yi ba ñëpp am jàmm. waaw keroog temps yi passé temps yëpp maa ngi koy démentir dañ ni bind ka ni dañ maa cambriolé kenn cambriolé wu ma kenn musuma cambriolé maa ngi sant yàlla bu baax a baax a baax a baax. ba léegi nii nit ñaa ngi ma koy laajte suba gi benn xawma sit ñoo ko bind xëy suba bind Ndoye Bane cambriolé après Mouhamed Ndiaye xamu Ndoye Bane c'est pas vrai du dëgg ay meew la wax naa ko def naa ko ci statut bi kenn cambriolé wu ma kenn musuma cambriolé nañ ma dimbali rek ngir yàlla man Pire laay xëyee di liggéey si su 18h ma demaat dem fanaani Pire. yow mi ki may cambriolé Pire la may cambriolé. ah. loolu métti na de. léegi autoroute à péage bi. loolu bu dee dëkk bi daa bëri coow kay dëkk bi dafa bëri coow. bu dee mënuñoo wax loolu ci kaw bu nu paree émission bi nu waxtaanee ko yow Pire ngay xëyee di ñëw fi. mosoo xam loolu yow. bu nu paree nañ dem gisee ci salle d'attente fee ñun ay naataangoo la ñu. waaw nu waxtaanee lii. gisee waaw parce que man ginnaaw aw ma fi suuf man. fa ngay jaar ba mën loolu daal baan. waaw wares na koo xam nag. ba mën lan ba mën di dem Pire. ak di ñëw. autoroute à péage bi même pas 30 minutes nga dem Pire ñëwaat. baan oto yi am ndox dawalu ko te réew mi neexul. boo jëlee carburant. déedéet carburant bu la gasoil bu la yóbbu Pire rapidement. waaw 15000 soo ko defee dem Pire ñëwaat. waaw foofu am nga fa suuf foofu. waaw Pire moom mën naa fa suuf waaye ginnaaw Pire Dakar aw ma fi suuf aw ma fi bëri may dem di fanaani Pire tey ñëw liggéey. moo gën a yomb de. Baan xalaas bi njëkk. lu mu wax man Baan dafa loo bëgg nga dimbali ma. parce que man maa ngi gëstu. waaw mais comme yow da ngaa sonn lool ci solu masque mi. waaw li ma bëgg a xam mooy nit bu nekkee ci oto moom kese otoom. di dawal. waaw obligation la mu takk masque. su wàccee verre yi. mais su ko wàcceewul. waaw su ko wàcceewul moom doo nga ne ci biir. jarul muy takk masque. yaa sa soxna. non parce que Barthélémy Ngom. waaw police yi police parcelle dafa am ko ca jàpp. waaw nangu permis parce que nee na takkul masque. waaw ma ne ko nag bu fekkee da ngaa nekk sa biir oto tàngaay bii nga taal sa kilim tëju. waaw ñu jàpp la ne nangu sa permis ne takkoo masque xanaa kon ku dugg sa biir néeg gi di nelaw da ngaa war a takk masque. bon est-ce que noonu la demee su fekkee daal dafa nekk ci biir otoom. tëj ay veeram di dawalam. waaw mais suñ ko ne an sa masque war naa génne masque ba nag wane ko. def na ko. voilà kon waruñu ko jàpp. kon ko yóbbu permis ba tooñ ko c'est que nag il faut ñu xam ne. policier yi tontu ma ko yóbbu permis ba tooñ na ko su fekkee noonu la demee wóor ma ni noonu la demee. comme loolu lañ ma wax. waaw noonu la demee. en général xaw ma noonu lay demee xaw ma policier baa tooñ xaw ma tooñ mais des fois il faut ñu xam ne policiers yi ay nit lañu. su nekkee 1000 ci tali bi il faut mu am kenn wala ñaar yoo xam ne dañuy def naka sudul noonu. mën nañu sax di juum. mais buñ koy généraliser. déedéet man généraliser. non dama wax rek dans le cadre général. dama la laaj moi j'ai juste posé une question dama la laaj rek.